waa kay salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu ziaraat naa leen bàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah. voilà donc rapidement ma wan leen naka ngeen di inscrire wu ci li nga xam te moom mooy LIC holding bi ak naka ngeen di jëlee seen ay action wala nag ku bëgg a jënd action wala ku bëgg a jënd carte naka nga koy defee incha allah. donc voilà li mooy groupe telegram donc moo tax ma ne yéen ñi nga xam te ni tey inscrire ngeen te nekku leen ci groupe yi wala même groupe whatsapp bi donc même bu ngeen inscrire ba noppi s'il vous plaît man ngeen ma bind donc ñu intégré leen fi bu ko defee am na yeneen avantage yu fi nekk wala aussi itam am na yeneen nu ñu koy waxeeti leeral yu bari donc fii lay nekk voilà donc di ngeen am plus d'information ci yi nga xamante ni tey moom mooy entreprise bi et tout. voilà donc ak ngeen intégré groupe whatsapp bi aussi parce que foofu itam donc moo leen di may ngeen di topp information yëpp yi am donc li nga xamante ni moom mooy zoom yi ñuy def et tout donc réunion yi ñuy def par ci semaine bi yëpp donc di ngeen am kii moo xam français bi la wala pour bu dee français pour international voilà donc ñëpp ci bokk waaye am na aussi yoo xam ne 100% wolof lay doon voilà donc bu ko defee ngeen mën ci participer. donc loolu nag su fekkee da nga inscrire kese toog sa roq toog sa coin donc doo ci mën a am accès donc boo fekkee da nga jaaree ci lien bi nga xam te ni tey moom lañ leen présenté nii wala moom ngeen gis moo xam dañ ko def ci statut WhatsApp wala feneen ci YouTube wala fu mu mën doon donc après écrire leen ñu donc pour ñu intégrer leen ci groupe yooyu incha allah rabbi. voilà donc rapidement ñu dem par exemple lien baa ngi nii voilà bu ngeen ci cliquer donc da lay yóbbu direct. voilà par exemple ñi nga xam dañuy Telegram moo xam iPhone la wala par exemple te ñu bëgg a jaaree Google Chrome bu fekkee da nga bëgg a jaaree Google Chrome boo cliquer nii ci lien bi dina la demander par exemple fan nga koy ouvrir donc nga par exemple man personnellement dama bëgg a jaaree Google Chrome ma cliquer fii. donc yéen itam bu fekkee amu leen problème boobu da ngay cliquer lien boo ci cliquer rek dina la yóbbu direct voilà donc dina la andil direct mais parfois day am ñu ci am jafe-jafe donc bu ngeen ci cliquer noonu te dina la laaj nga xool fi nga ko bëgg ubbee nga ubbee ko fa. voilà donc lien baa ngi rechargé voilà donc première fois nii la leen di andil fekkee tey par exemple koo xam ne amagul compte voilà donc fii boo ñëwee da ngay def sa tur donc da ngay def tur par exemple ma def Al Mukhtar voilà donc fii ma def benn numéro téléphone donc voilà man dama am compte moo tax may demande mais loolu amul problème fii doo def indicatif da ngay def numéro téléphone rek par exemple ma def. voilà donc gis nga mu bindal la mu ne numéro bi mënees na koo utiliser voilà donc parce que amagul léegi nga créer mot de passe fii da ngay def mot de passe def benn mot de passe voilà confirmer ko fii voilà donc damay kii nii rek donc voilà léegi mot de passe bi nga def fii bi ne ci kaw ak bi ne ci suuf yëpp ñooy bokk donc da nga def mot de passe après nga confirmer ko soo defee loolu ba pare nga bës fii nga xam te ni moom lañ bind valider l'inscription voilà donc boo ko defee dina la indi direct ci li nga xam te ni moom mooy sa compte ubbeeku voilà léegi loolu boo ko defee ba noppi nag nga am compte kon ëllëg booy ñëw doo soxlaa ngay defaat yi donc boo amee compte ba pare gis nga mu bind la fii ci suuf vous avez déjà un compte voilà donc su fekkee am nga compte da ngay cliquer kon se connecter kon comme man am naa compte soxlawul may créer waat beneen donc damay cliquer foofu directement mu andi ma fii voilà donc ma daal di bës se connecter voilà donc boobaa da ngay connecter direct yow nga ñëw li nga xamante ni moom mooy ci sa compte. voilà donc agsi nañ ci li nga xamante ni moom mooy ci biir sa li nga xamante ni moom mooy back office voilà ci plateforme bi nii la mel voilà li mooy LIC Holding Tawfekh maanaam par exemple fi nga xamante ni tey yëpp mi ngi fi. voilà donc kuy bëgg jënd action nag taka lay def nan lay def voilà léegi da ngay ñëw fii ci 3 points yi 3 traits yi donc parce que pour nga intégrer communauté bi carrément faaw nga am carte Tawfekh donc carte Tawfekh bi nag mënees na ko amee ci 2 façons. voilà benn nga ñëw fii achat de carte maanaam nga jënd ko directement nga njëkk a jënd carte bi après nga ñëw nga jënd li nga xamante ni moom mooy action voilà par exemple carte bu nekk dafa am privilège donc bii laa leen di conseillé muy 35000 parce que moom moo ëpp ay avantage voilà léegi nag loolu du problème pas forcément nga fayee benn 35000 wala pas forcément nga fayee benn 10000 voilà donc li ma leen di conseillé da ngeen di ñëw fii boobu mooy méthode bu njëkk bi par exemple nit ki mën na devenir membre directement soo ko jënd action wala le fait que mu activer benn pack ci action yi rek donc automatiquement day devenir membre voilà donc ci li nga xamante ni moom mooy kii léegi loolu bu ñu ko soxlaa fii lay ñëw fi ñu bind actionnariat bu ñu ñëwee ñu def achat d'action voilà gis nga mu daal di leen indil pack yi nga xamante ni moom moo fi nekk pack yi disponible donc pack yi nag 6 pack la mi ngi commencé li nga xamante ni moom mooy packu
85000 parce que man dama am ay pack ba pare moo tax mu bindal ma 50000 mais yow mii soog a inscrire 85000 ngay gis boo ñëwee fii waaw naka noonu itam su fekkee da ngaa njëkk jënd carte bi itam boo xasee jënd carte bi par exemple carte 35000 ba noppi boo ñëwee fii comme nii lay mel ci yow tamit pagu 50000 ngay gis 100000 200000 voilà donc noonu ngeen koy gisee su fekkee nag defagoo loolu maanaam jëndoo carte direct donc te loolu laa leen conseillé maanaam ngeen ñëw pas ngeen jënd carte bi direct mais ngeen ñëw activer pack bi ngeen bëgg a activer carte bi duggaale ci voilà parce que loolu lan mooy avantage bi mooy su fekkee ki nga xam ne pack étudiant moom lañ tuddee bii muy pagu 50000 wala 85000 bi bu ngeen soog a dugg noonu lay mel pack bu ci nekk dinañ la jox détails yi par exemple bindal la nombre d'actions yi nga ciy am par exemple action boo gisee ñu def fii 13 def fii 16 su fekkee da nga ko fay benn yoon 16 maanaam dañ la ciy tegal yeneen ñetti action muy 16 action mooy boo ko fayee paiement unique donc moom mu ëpp avantage bien sûr voilà su fekkee da nga koy fay par moratoire loolu day metti ci yow am nga possibilité wu fayee ko ci 10 mois voilà kon 50000 wala 85000 boo ko fayee ci 10 mois dafay nekk 8500 par mois voilà da ngay gis ne kon carte bi day duggaale ci biir la moo tax mu nekk 85 parce que carte bi moom moo ci duggaale muy carte Tawfekh bi nga xam ne tey avantage yooyu ngeen gis yooyu yëpp am na ko voilà moom moo lay permettre de devenir membre ci groupe moo lay permettre nga mën a commencer jënd action daal ci gàttal voilà ak avantage yi ci am yëpp voilà donc 10 mois la maanaam ci fukki weer donc ngay fay 8500 par weer ba keroog muy jeex waaw saa yu la neexee rek saa yoo amee mën nga dugal sa 8500 pas forcément da ngay xaar par exemple boo fayee le 5 da ngay xaaraat ba le 5 nga fay su fekkee fay naa le 5 bi ci le 10 bi ma amaat beneen 8500 su ma neexee fayandoo 2 3 voilà donc ça dépend ci yéen lay dépendre voilà donc pack bu ci ëpp nag moo la ëpp avantage bien sûr par exemple parce que am na lu ñuy wax fii par Tawfekh yi moo lay permettre xam naa après loolu sax damay bàyyi ba beneen yoon ma ñëw ci moom moo leen di permettre tey dividende yi ñuy distribuer par mois maanaam yi ñuy séddale par mois ku la ëppale ay par Tawfekh moom moo la ci ëppale donc c'est-à-dire maanaam tout simplement ku la ëpp pack bu mu jël selon voilà donc comme ni ngeen ko mënee moom moo lay ëpp ay avantage donc am na pagu 85000 muy 50000 bi pagu 100000 yii yëpp am ngeen possibilité wu fay ko benn yoon wala ngeen fay ko par mois bu dee bii 23500 la par mois su fekkee amagoo carte su fekkee am nga carte ba noppi 10000 francs la par mois voilà ba 10 mois yi mat ci 10 mois rek maanaam ba pack bi jeex nekkul loo xam da nga koy fay di continuer déedéet muy woy déedéet voilà pack bi rek soo fayee ba 100000 jeex loola nga téye say garder say action voilà bu ko defee boobaa li ngay def rek mooy chaque weer nga jot li nga war a jot bu at mi jeexee nga jot li nga war a jot su fekkee yaa ngi invité it aussi am ñeneen donc di ci am xaalis aussi voilà donc noonu la demee bu dee pack bi mi ngi nekk 50 par donc prix wu benn action voilà prix wu benn action mi ngi jar 4000 fi mu toll nii voilà donc bu dee pack 200000 bi yaa ngi ciy am 50 action su fekkee da nga ko fay benn yoon am 60 voilà bu fekkee da nga ko fay benn yoon 60 par ngay am voilà su fekkee da nga ko fay par weer 50 par ngay am 50 par ngay am incha allah voilà donc prix bi mooy nekk 4000 la lay dikkee voilà donc mën nga ko fay ci 10 mois wala paiement unique yaay choisir donc yow yaay tànn ñaata nombre de par Tawfekh nga ci am mooy bonus bi 15 par Tawfekh nga ci am voilà donc bii mooy pagu 100000 voilà donc bu ñu jàllee fii suivant bu ñu cliquer fii ñu bind suivant dina la andi yeneen ñetti pag yi ci des bii pagu 500000 la nga ko mar koo fay mooy 535000 yii nag ni ma ko waxee man dañu am ay pag ba pare mais su fekkee yow da ngay soog a inscrire fii 535000 lay doon 1 35000 2 35000 35000 mooy carte bi ni ma ko waxee su fekkee da nga njëkk a jënd 35000 carte bi loolu du la ko laaj maanaam boo ñëwee comme nii lay mel su fekkee njëkkee woo nga itam 535000 lay doon bu dee pag bi nag am na différence par exemple bu dee 535000 bi premier paiement bi 85000 lay doon voilà premier paiement bi 85000 lay doon voilà bu ko defee bu jàllee weer bu nekk ngay fay 50000 moom itam fii ñaata action moo fi nekk mooy 125 par lay doon soo ko fayee benn yoon am 145 voilà donc léegi naka la ñuy fayee par exemple su fekkee ñu war leen par exemple su fekkee da nga bëgg a jël pack bu mën di doon par exemple ñu ñëw ci pack bi pagu 200000 par exemple boo ñëwee naka ngay fayee naka ngay activer sa pack voilà boo ñëwee fii gis ngeen nii ci kaw information de compte gis ngeen par exemple fekkee pays bi Sénégal la jarul nga koy sensé c'est bon su fekkee international la aussi maanaam beneen pays maanaam doo sénégalais say document yooyu wala sa numéro du numéro Sénégal am nga choix par exemple parce que lii bi nekkatul Sénégal kese international la voilà gis ngeen voilà lii pour ñi nga xam ne seen compte Tawfekh am na xaalis bu leen neexee tamit mën ngeen ko fayee voilà
bu fekkee Côte d'Ivoire nga nekk nga sélectionné Côte d'Ivoire bu fekkee Burkina nga nekk nga sélectionné Burkina su fekkee Mali nga nekk nga sélectionné Mali su nekkee Bénin nga nekk nga sélectionné Bénin su nekkee Togo nga sélectionné Togo donc yi mooy pays Afrique yi fi am wala beneen pays boo nekk nga sélectionné international voilà su fekkee tamit yaa ngi ci biti par exemple tam nekkoo Sénégal waaye yaa ngi am compte Wave boo xam ne Sénégal la bu la neexee mën nga sélectionné Sénégal comme man personnellement ni ma ko defee comme si que voilà Sénégal la et tout voilà donc kon gis ngeen ne bu baax a baax li jéggi na sax Sénégal léegi donc pour wan leen rek voilà jéggi na Sénégal parce que voilà bu ngeen participer ci conférence yi ñu def conférence internationale yi di ngeen gis ne voilà bi ñu faral def français tey mu war a am ci lundi bi muy am samedi ak lundi souvent voilà di ngeen ko gis donc boo sélectionné loolu ba pare nga sélectionné li nga moyen de paiement bi nga bëgg a fay bu dee Orange Money la garaawul nga bàyyi ko noonu su fekkee Wave la nga sélectionné Wave voilà Free Money e-money Wizall Money voilà boo ci bëgg voilà donc yii yëpp yow yaa xool ban moyen de paiement moo la kii bu fekkee Orange nga sélectionné da ngay ñëw fii par exemple am na fu mu la defal code temporaire da ngay def dièse 144 dièse 391 dièse sa téléphone voilà dina am benn code bu mu lay andil code bu mu lay andil moom ngay def fii su fekkee Wave la moo gën a simple léegi da ngay cliquer Wave da ngay choisir Wave defe naa ñu bari moom la ñuy tax bu dee sénégalais yi la voilà donc nga def sa numéro téléphone Wave bi numéro bi ngay fayee boo ko defee ba noppi léegi fii da ngay sélectionné bu ngeen bàyyi xel bu baax a baax gis ngeen fii mi ngi ma defal montant 200000 parce que li ko waral mooy achat unique la sélectionné léegi man bii laa soxla damay def par exemple su fekkee da nga bëgg a def achat unique da nga ko bëgg a fay benn yoon d'accord nga sélectionné achat unique nga fay benn yoon su fekkee par moratoire la ma cliquer moratoire gis nga mu def marron bii nii cela veut dire que nii ñëw na gis nga fii daal di changer direct li ma war a fay mooy 20000 francs léegi su ma ko defee foofu ba après ma confirmer la transaction su ma confirmer mu daal ma yóbbu direct ci sama Wave dina la andil ne la cliquer nga valider paiement bi su ma cliquer mu yóbbu la sa Wave nga valider paiement bi direct donc noonu lay demee c'est simple voilà donc boo valider paiement bi nag boo fayee ba noppi bu jàllee après nga ñëw fii su ngeen fayee ba noppi bu jàllee après ngeen ñëw fii ñu def actionnariat ba tey ngeen ñëw fii ñu def mes actions voilà après bu ngeen ñëwee fii ngeen def fii ñu def mes actions foofu ngeen ñëw voilà bu ngeen fa cliquer dina leen andil nombre d'actions yi nga xamante ni tey moom ngeen am ci entreprise bi voilà dina leen ko andil voilà donc c'est simple noonu ngeen di inscrire bu ngeen inscrire ba noonu ngeen di jëlee pack voilà bu ko defee li ci des yu ci bari yu ñuy leeral bu ngeen ñëwee ci groupe bi yu ci bari détails yi voilà donc yi ngeen gis yëpp dinañ leen ko leeral li mooy solde pool bi par exemple montant bi nga xam ne war nañ ko distribuer chaque bu weer bi deewee lii nag day varier par exemple parce que ay bénéfice la rek voilà mën na nekk weer bi 5 millions 8 millions 10 millions mën na dem 20 millions 30 millions pourquoi pas même parfois ba 100 millions ça dépend voilà donc moo tax voilà bu ngeen di jël paquet aussi selon vos objectifs bu ngeen ko mënee voilà ngeen bàyyi xel loolu voilà parce que it nu ngeen ci sëmbee noonu ngeen ciy tooyee voilà noonu la demee voilà donc moom la ñuy distribuer voilà donc foofu bu ñu la ko distribuer fii lay ñëw fi ñu def commission pool voilà chaque le 5 lay doon voilà donc fii yéen a ngi am nombre de fidèles ñi ngeen invité nombre bi fii la ñuy nekk et tout voilà donc détails yooyu xam naa dinañ ci def beneen vidéo mais l'essentiel donc li ñu leen bëggoon woon rek naka ngeen ni inscrire ak naka ngeen ni jënde action donc fi ñu leen woon noonu foofu ngeen ni jëlee seen action incha allah voilà jaa ngeen jëf voilà donc xam naa dinaa leen tegal kii bi sax donc dinaa leen tegal lien d'inscription bi pour nga xamante ni seetaan nga vidéo bi te mu ñor la nga bëgg ko intégrer dinaa ko def ci description vidéo bi voilà donc ñi nga xam ne itam gis nañ ko ci WhatsApp bi donc aussi dinaa leen statut lien pour ku ci bëgg a jaar ni ma ko waxee après boo kiiyee s'il vous plaît contacter leen ñu dinaa def sama numéro aussi ci description vidéo bi voilà xam naa dinaa ko diggo YouTube dinaa ko def ci suuf bu ko defee ngeen contacter ñu pour am accès ci groupe yi voilà incha allah rek pour topp bépp information boo xamante ni am na ci voilà kon daal xam leen ne kon mi ngi noonu njariñ li mooy ngeen nekk actionnaire nag wala wàllum action li njariñam mooy boo jëndee action tey am nga ay possibilités yu baree benn action bi nga jënd tey day jël valeur lu muy gën di dem entreprise di gën a màgg day jël valeur par exemple action boo jëndee 2000 francs wala 4000 francs tey mën na dem di jar 10 000 25 000 bay dem bay jar 50 000 voilà donc loolu la donc loolu nag mooy njariñ bi mooy njariñu action voilà xam naa tax ni ma ko waxee loolu peut-être mën nañ ñëw benn vidéo wax leen ko leeral leen loolu voilà donc fii nag am na yeneen avantage sax yu ëpp yooyu yëpp voilà donc waxuma la sax action yi nga jënd muy jël valeur waaye itam di nga amaale dara par weer mu néew mu bari donc selon nombre d'actions yi nga am waaye itam am nga possibilité aussi passer l'information
voilà donc pour gagner ay commission ak yeneen am na itam ay formation yu ne ci biir donc xam naa dinaa def beneen vidéo ni ma ko waxee boo xam ne spécial la pour leeral leen avantage bi nga xam te ni LSI Holding am na ko voilà donc gis ngeen fii formation yoo xam ne am na fi ginnaaw boo ci xasee kii ba pare da ngay am accès ci loolu aussi boutique e-commerce bi marché beeg yooyu et tout xam naa dinaa ci ñëw beneen vidéo donc comme yow mi nga xam ne bëgg nga inscrire noonu ngay inscrire noonu aussi ngay fayee donc c'est simple boo ci bëggee nag peut ci jàppale te am nga problème donc ni ma ko waxee boo inscrire pare contacter ñu bu ko defee ñu accompagner la bu lépp boo ci amee jafe-jafe ñu teg la ci yoon incha allah donc jaa ngeen jëf incha allah ba beneen vidéo